أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين waxtaani woon nañ dugg nañ ci wàllu fiq ñu waxtaani woon ndox bi nga xamee ni soo bëggee jàpp wala mu bëgg sangu set moo ciy doy waxoon nañ ko mooy ndox moo xam ni soppeekuwul ci melokaan bi wala ci cafka bi wala ci xet gi lu dul nga xam ni fa mu juddoo moo am coppandiku kon su boobaa dara nekku ci lu demee ni kii teen la teen ba moo mel noonu wala dex ga moo mel noonu ñu waxoon nag ni njàpp juróom-ñaar ñoo ci nekk di farata nga xam ne mënul ñàkk ci njàpp bu njëkk bi muy yéene nga xam ni foog nga yéeneel ko fas yéene naa jàppal farata yi julli wala fas yéene naa jàpp ngir siyaar yi sama sëriñ wala su ko defee ñoo xam nag ni yéene comme niñ ko xamee décision rek la yéene ci xol lay aju kenn du ko wax ci làmmiñ waaw kooku moom passé woon nañ ko waaw lu ñuy xalaat rek la ci xol te moo tax soo jëlee sax léegi dem jàppi yéene ju dugg na mooy kon yéene moo njëkk ci faratay julli bi ko ñaareel mooy raxas sa kanam bi ko ñetteel mooy raxas sa ñaar loxo ba ci ñaari conco bi ko ñeenteel mooy massa sa bopp dem bi ko juróomeel mooy raxas sa ñaar tànk ba ci ñaari doojoor yi bi ko juróom-benneel mooy ragg gi nga koy ragg bi ko juróom-ñaareel mooy gaaw gi ñu ciy gaaw yooyu mooy yi nga xam ne mënul ñàkk ci njàpp faaw nga raxas sa kanam soo ko fàttee ba julli ba pare na nga xam ni julli googu kenn ko konte foo nga raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari conco mooy fii su dul loolu njàpp mi matut foog nga massa bopp bi dem bi su fekkee matu ko dem du doy faaw nga sotti ndox mi ragg ko te itam nga gaaw gi mooy nga toftale ko juróom-ñaar yooyu rek la su ko defee yooyu mooy farata yi njàpp moom daanaka nekk loo xam ne sonnalati na doomu aadama ndax yaatu na te nit ñi miin nañ ko waaye du tee dañ ko jàng rek ba ñu sepp yi nga xam ne mënul ñàkk ki jàppoon julli ba noppi daal di gis cër bu mu raxasul na xool ndax ci place farata yi la wala ci feneen la su dee ci place farata yi rek na xam ne julli googu daf koy baamuwaat waaye su fekkee nag du ci place farata yi na xam ni julli googu amul problème su ko defee nag balaa ñu egg ci sunna yi tey dañu war a jël sunna yi njàpp waaye balaa cee dugg dafa am sew-sew yoo xam ni foog ñu waxtaane ko ki nga xam ni dafa jàpp ba noppi dem lelli ay weyam jël coupe ongulam dagg ay weyam wala ki nga xam ne dafa jàppoon ba noppi dem watu nel léegi ndax njàppam moomu des na di baax wala daf koy baamuwaat des na di baax lelli wey wàññiwul dara ci njàpp soo daggee say wi sànni du tee njàpp ma nga xam nekkoon léegi nag ñu ne waaw su fekkee dafa watu nel nag ñu ne su watoon nel ba tey njàpp maa ngi ko sopp nañ nag nga masaawaat ko rek waaye sopp cofee rek la waaye du tee su demee julli ji am nga julli foofu nga gis ni islaam gis nga foofu ni mu gisee bokkul ak ni xel di gisee su leen xel daf ni comme que masaa ba ci kaw kawar ga la nekkoon te war nga kawar ga kon jàpp moomu manqué na waaye diine nee na manqué wul
nee na manqué wul. léegi fan lañ bëggoo maanaam wuti nag ak su fekkoon nga xam ni sikkim la, su fekkoon nag sikkim bi la sikkim bu ndaw kooku dañ ni far fos di nga dem xalilaat. nga gis ni yaa ngi bëgg am jaaxle ci bopp bi ñu ni la dara nekku ci sikkim bi ñu ni la il faut nga dem xalilaat su fekkee sikkim bu oyof la. waaw am na ñoo xam ne nag si borom xam-xam nee nañ comme bopp la attee bopp la, waaye am na ci ñoo xam ne nee nañ si dee sikkim bu oyof forcément dafa ren def war su ko defee loolu rek moom mooy uute bi. kon koo gis mu jàppoon ba noppi dem warsu jinel njàppam tojut mu ñëw julli dara nekku ci. koo xam jàppoon na ba noppi mu dagg ay weem dara nekku ci. ku jàppoon ba noppi dem wat sikkimam kooku ñenn borom xam-xam yi nee nañ dara nekku ci, dañ ko jàppe comme bopp. ñenn nee nañ non na dem xalilaat, na dem tooylaat ak ndox. loolu lu am solo la, moo tax ñu ne nañ ci taxaw balaa ñu dem ci sunna yi. sunna yi njàpp juróom-ñett la. balaa ngaa dugal sa ñaar loxo ci ndab li danga koy raxas ñetti yoon, ndax bul xam loo mujj laal wala lu ci taq. moo tax balaa nga ko dugal ci bool bi nga xam ni ci nga war a tànk pour raxasu, wala su dee satala la njëkk la raxas sa loxo ñetti yoon. kooku sunna la. raxas bi nga raxas sa loxo ba ci sa ñaari takku jara ñetti yoon sunna la. gàllaxndiku bi ngay gàllaxndiku ñetti yoon sunna la. saraxndiku bi te mooy dugal sa ndox mi ci sa biir bakkan sunna la. fiiru bi te mooy nga génnewaat ko sunna la. massa bi ngay massa ñaar nopp yi sunna la. su fekkee nga xam ni danga massa sa bopp booy war a ñëwaat di massa si ñaar nopp ni ngay tooylaat ndox mi si ñaari baaraam yi, tooylaat bi ngay tooylaat ñaari loxo yooyu ñaari baaraam yi sunna la. delloo bi ngay dellu si waat massa bopp bi ngay dem farata woon bi suy dellu si waat sunna la. nga tegale farata yi njëkk kanam gi doog ciy teg loxo yi, jël jóge ci loxo yi doog a dem ci bopp bi, jóge ci bopp bi doog a dem ci tànk yi, noonu nga koy tegalee kooku tam sunna la. kon sunna yi yooyu la mooy yan. raxas bi ngay raxas sa loxo ñetti yoon balaa ngaa commencé. gàllaxndiku bi ngay gàllaxndiku sunna la. saraxndiku bi te mooy dugal sa ndox mi ci sa bakkan sunna la. fiiru bi te mooy génne ko sunna la. massa ñaari nopp yi sunna la. tooylaat bi nga tooylaat si ñaari baaraam yi pour massa sa ñaari nopp sunna la. delloo massa bopp sunna la. tegale farata yi sunna la. kon yooyu mooy yi nga xam ne tey moom lañ indi woon muy sunna yi. sunna nag mooy yi nga xam ne ni place yi ñu wax ni da nga julli ba noppi doo ngay gis ni jotul tooy, kooku da ngay dem defaraat ko rek pour julli gi ñëw, mais doo baamu julli. doo demee ne ki nga xool gis ni nopp bi kat massa woo ko woon, wala saraxndiku bi defoo ko woon, wala galaxndiku woo woon, da ngay dem nga galaxndiku wala nga saraxndiku wala nga fiiru. su ko defee macha allah mu nekk donc lay def pare pour julli gi ñëw. su ko defee kon lan mooy différence su faratay njàpp ak sunnay njàpp. faratay njàpp mooy yi nga xamee ni soo ci fàttee benn ba julli ba pare doo koy fàttaliku, da ngay dem defaraat ko ñëw baamuwaat julli gi. waaye nag sunna su fekkee moom la nga xam ne da nga ko fàtte ba julli ba noppi, soo ko fàttalikoo da ngay dem defaraat ko rek pour julli gi ñëw, waaye sa julli googu doo ko baamu. kon loolu moo nekkoon leçon tey. ngeen bañ a wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.